Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu Gambia. Assalamu alaikum West Africa. Mbokay di delu rek di nuyu kilifa diine kilifa day wife munti nek aduna wengal kep. Ngen andak sen bokk sen harit keba jame fi ci douane Stockholm live concerne TV di Gambia fair and balanced voice of the citizens without any fear or favor or any biasness comme nuñ ko de baho di waxe mbokk ya chanta ngirem ñenal ni ñepp. Di delu rek di jajeufal suñu auditeurs et auditrices yi fole munti tollu nek rek aduna wëngal kep ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax fi ci studio bi Consant TV di Gambia. Di nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi si suñ plateforme boobu noonu si WhatsApp groupe boobu noonu Consant TV di Gambia plateforme. Di nuyu kilifa forum yi yëpp. Di ko tàmmale si Baye Cheikh Dramé wuliwu yàlla ba. Père ba fàttewuñ la de. Di dellu rek di nuyu Anti Binta Diop ak Anti Fanta Koura Benyamina. Sali Sané suñ sista nga fàttewuñ la. Di dellu rek di nuyu boy si ñëpp ñoom si boy Nino fàtte wuñ la de. Ana Khalim Meng ak Biram Meng Biram Baye seeni Diallo fàtte wuñ la yow suñ papa bopp. Di nuyu Ben Gomes ba Angleterre Momadou Sabali ba Kenya foo tollu. Ana Nata suma kiyanka bi di nuyu suma oncle boppa yanku ba danso be douane Kerwan. Fate na de suma señ bi señ Mohamed Diop ñaanal ma. Di delu rek di nuyu suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi toog douane Farafeñe. Amono ñu ngi lay nuyu ba douane Farafeñe. Fair and balance mbokkay xam ngeen num ñëwee rek noonu lañ koy bàccee si table bi. Di nuyu bayloo suma technicien bi international. Comme niñ ko dee baaxoo di waxee rek di nuyu ñëpp di sant ñëpp. Olof daf dee baaxoo di wax ne ni ku lim nga juum waaye dama ni doodul juum da ngay fàtte rek. Waaye canta ngirim ñeena leen ñëpp ñu léegi tey ñu duga si waxtaan bi ñu bàyyi leen a tuuti ambiance. Gambia lu xew Gambia. Dëkk bi tukki na de. Di taalal suma loxo kilifa diine ya kilifa aaday ngeen doolil ma ñaan. Yoon bi yombul te diis na te ndaw nañ. Ñu ngi dellu rek di sàkku seen ñaan bu baax a baax a baax.
ambiance touti bala ñoy release bomb shell bi. Ne won na len ne Consane TV rek mo meuna yeungal rew mi, Consane TV rek mo meuna wax lo xamne ni nguur gi dina ko dega par force. Consane TV lañ baña deg way par force dinañ ko deg. Consane TV ngeen baña deg way bilay par force di ngeen ko deg. Deg la mbokay ngeen am touti patience legui tay ñu duggé ci waxtaan wi toj ali kalañ bi. Tay nak waxtaan bi du gudda du yaatu day nekk short update rek la moy doon mbokay ha. Attention nguri Gambia ni rek ñu am fa mort tojangé am fa foudé dou souba ak dame sugar foudé dou souba mort tojangé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Gambia di delu rek di nuyu suñ mbokay mbokki auditeur yi auditrice yi way fa munte nek aduna wëngal kep ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax di nuyu kilifa diine kilifa aday ci rew mi ak ci biti di leen ñaanal yalla gu dafan lool te and ak wër ak wërle di nuyu auditeur yi nga xamne ni ñoo faral di comment ci WhatsApp groupe bi muy Consane Gambia platform ñu ngi leen di nuyu yeen ñepp di la wax ne ni ngeen and ak seen mbokk seen xarit Keba Jame fi ci Douane Stockholm live Consane TV di Gambia fan balance voice of the citizens mbokay comme nuñ ko dé baxo di waxé rek without any fear or favor or any biasness té dañ ci ragalut kenn xoluñ ci bëtt kenn digga bi num ñëwé update yi information yi num ñëwé suñ loxo non lañ ko releaser for the benefit of the Gambians and the listeners so pour Gambian yi xam li nga xam ni moy xew ci réew mu mënoon fan yi passé ni dégal nañ ay ciow lu bari ñuy ko ndu mandat ci $40 million bi nga xam ni Gambia government approve nako pour joko jurom ñaari media house ñi nga xamni ni manam waxo kay online tv yak yoyu jurom ñaar ci ñooñu la nguur gi jël jox leen contract ci $40 million ñepp dégg nañ lolu ñu ko ndu mandat ci réew mi fan yi passé ni te yaakar na né dina gina yatal waxtan bubu nunu fekk information si nga xamni ni lolou lañ doon out yalla def ko ñu matal lepp be am ko suko defé day gëna yomb ñu gëna waxtan ci domi Gambians yi way en attendant be bala ñoy gada all those informations dafa am benen information bo xamni ni bobu mo gëna jamp te ma am yegg ne ni jot na Gambians yi tamit ñu jot ci information bi malena wax ni ñepp am na ni OIC légui tay next month ñu dugass té ay millions of dollars yu bare mo dugass event bobu nonu té dafa melni
expectation si nga xamni ni president borom mu ko don xaar dafa melni expectation ci nonu matut te president bi merna president borom merna de te après OIC bi di ngeen dega ay ministers ay directors yu bari yi nga xamni dañ leen daha ci sen positions amna ño xamni ni already ñun am nañ sen tour way amna ño xamni ni jotanguñ sen tour so fuñ tollu ni ñi nga xamni ni sen tour mu ngi suñ loxo dinañ ko ci ak gambians yi yépp ngeen tiyé ko dencha ko en attendant en cas su féké lolu xewna ngeen xamni ni consent tv bokana ci media house yo xamni ni information suñ la jox dafa authentique té lolu yaakar na né yaga nañ ci proof suñ bopa ñepp ñi ñu yaga déglu lu ñuy dé baké moy né ni consent tv duñ wax li nga xamni léru lén bokana ci ño xamni ni après OIC summit bi dinañ dem moy director of GRA director of GRA Yankuba Dabo dina dem retirement mokay xawma ndax yena ngey deglu luma leena wax ci ni Gambia dama leena ñaan yalla ak yoonent bi ngeen deglu ma xel bañ ma deglu xol information ci ma leena wax ci ni ngeen gada ko tiyé ko mu doon sen ciumu kay director of GRA Yankuba Dabo koku dafa dem retirement affaire bi fala tollu president baro jukna te dina sacrifice ni te ñu bare bare bari dina fampa nguur gi raxas ko bem set wacc before ñuy dugga ci next presidential election lolu joxna len order joxna len cadeau bobu mom ma len ko jox lolu ma len ko garantie way rew mi tollu wayam cher ay rew mi bagage yi ñuy chere ak ñaka bu ñaka empower di Gambia agricultural sector niklet buñ def suñ local pharmacy taxna be rew mi tollu fu moy tollu di sour ñi nga xamne ni dañ tok di occupy suñ public office di dundé si ñaxa ba doole yi manam sax ñoñu buñ dem di len sanil carte pour ñu occupy place yu ñunu xej na ñoñu sa añun be sour waye dañoo sama sen ngor buga rew mi texé mu jaral len même añun wara ndewo wuñ be sour sax waye jaral len len ñu tok taxaw si naaj bu tang bobu rang be aga fuñ wara sané carte ñu sanil koku carte kañ la koku di goré kañ la koku di am cieur ci doomi rewmi newon na len ni suma message yi oppa dole gi ndaw yi la bu len nek ndaw ngeen am katan am xel ngeen am ay way jur ci deka bobu nonu ngeen war len na teral munu lolé na teral ngir nguur bo xamné ni dafa tiabi bunta yeb mom muy guur mom kenn rek ak njabotam nek ak crocodile ngeen jël ay ñom massi mor tojangé muy amad ba ngeen duggal len ci nguur gi rew mi di continuer di sour doomi rew mi di continuer di sour rax ci doole nak rax ci doole ndaw yi de nañ amu ben youth empowerment programs bi nga xamné ni president baro bum toge ba légui launch nañ ko té yaakaaro na né dé $40 million bi nga xamné ni jox nako media house yi
lolu mënon na empower youth empowerment programs mënon na create media centers across the country mëna create media center greater banjul mu create benen media center west coast region lrr urr not bank you name it te media center yi xalé yi mën nañu am chance ñu dem di jànga pour lan jànga pour mëna monter edit jànga pour mëna vidéo jànga understand IT understand social media platform nak ngay mégué sa own xaliss dundal sa own bopa nga independent social media rek amul lolu ni kon ñaata ndaw tay ño doon independent té duñ dépend ci nguur gi mukk té lolu cost Gambian government 10 million dollars project buma leena wax ni ñi dem nek ji IT specialist té nguur gi bës bu mu leen soxlé xalé yoy nonu ñoy déllu waat dika ligéy ak nguur gi féké am nañ da chances mëna practice li nga xamné ni lolu lañ bëgg def lolu luma leena wax ni mudu 10 million nguur gi ak local government bi mënon nañu create ay estate yi nga xamné ni dañ koy louage si ndiek bul yomba nga xamné ni rew mi louage bi dina wañé ko té ñi nga xamné ni yalla suturalul len bañ amangu sen kri bopa dinañ mëna am louage si ndiek bu yomba ñu mëna sutural sen bopa ak sen jabot té lolu nguur gi daf sey win because ñu ngay fay tak ñu ngay fay rent rent bobu nonu si paquet nguur gi la moy dem lolu development la té mënon na gina ci 40 million boba why at the same time de amna yeg yeg ne ni comme ka nguur gi la yif nañ be mënu ñoo jënd pharmacie sen gërté yi mënon nañu gëné potions ci 40 million bobu pour jënd gërté pharmacie wara empower gaay ci banbor di jënd ay tracteurs yu bari ay maño yu bari dolel len jox len financial micro loan yi nga xamné ni dafa dolel pharmacie lool yeb man na am ci 40 million bob way so amé nguur bo xamné ni dam souguer moko lead mo nekk ci bopa gi mom fodé dou souba ci bopam nga am mort tojangé ci flang bi mom amat ba mort tojangé tollu ci flang bi diko gina souxal diko né ni yaaxlal rew mi kon boba nguur pour mu difal develop rew day jël temps té fa lañ tollu baro li nga xamné ni mënun ko na def since 2016 ba tay man xamna né ni with strong conviction ni lolu mënu ko execute be bala ñuy aga ci election bi so su féké né mënu ta def lolu yeen lutax ngeen fogné ni so leen ko joxé benen chance baro man na teki yobu gambia melnoko comme dubai su féké naxulen sen bopa gambia su féké naxulen sen bopa parce que dañ tollu fo xamné ni fogg ñu doutanté baram waxanté diga suñ ko defuté réew mi day gëna suux té suñ yégué fofu ndax arrangé na ñu ñëpp man mané dédét kon bala ñoy aga ci dat joncho is right time ñun gambien ci ñu wax président baro na arrête jamono dafa jot ñu dout ko baram bala rew mi di souh luy ram ci bopam ci ñak balay dem te bes bu mu ramé aga fofu nunu su fa amé place pour yëngal ko fa aduna bu tukki lay doon luy ram ci bopam di jëmele ci ñak ba gambien yi bes buñ gontoyé tok sétan lolu be am fa kër ak déko kay ci bopam su ko défé ñu jaay gambé ñu ñëpp ñu xamné ni réew mi toskarena ila yomidin té est ce suñ intérêt la ñun yeen ñi nga xamné ni borom xel yi yeen ak ma déglu yeen ñi nga xamné ni ay patriotic citizen gambien ngeen gisoon leen dara lul gambia dem yeen ñu ma déglu
est-ce que lolu suñu arrangement la man keba ma continuer ma len dedit kon bo newon na len ne dañu jeex jihad té néwon na len fuñ foré dom do lé loxo té réw mi fa la tollu nañ len jeex jihad fuñ gisé né fofu moy dox ñu sanni len kartamu dox ngir intérêt réw mi waye su féké ni dañu sét intérêt président baro di continuer di sét intérêt président baro ngir dañ bëgga président baro as a person wara ngir président baro affaire am mo ñu neex as a person motax waxuñ ci dara bes bu rew mi souxé yow boko nga ci ñuko souxal parce que jamono wax bu mu joté nango wax kon bok yow président baro ak njuma yum andal di yaax rew mi yeen ñepp boko ngeen di yaax rew mi té corruption bu lumbé gambia kenn xamut fu mu toll kenn manu ko nata rew nak du meuna develop de kasi corruption judo si corruption ñu yare la si corruption nga magge si corruption nga nara continuer falaw de si corruption est ce que lolu suñ intérêt la li mu nekk laccé bo xamné ni yen deglu kat yi borom xel yu refati parce que suma ben klifa newon na kuy wax xamal la ni ñu tok di la deglu ñola upp xel kon bobu lacce bi mo wasare ko delo ko borom xel yi nga xamne ñoma deglu est ce que luma wax li yep su fekke mo dajé djubalé gambia est-ce que intérêt gambia la ndax war nañu tok sét lolu di souxal rewmi té ñu mëna def action ñu make so ñu rescue gambia at the right time right position at the right juncture jëlé ko ci loxo ay njuma lolu dess na ci yeen ñu santaleen gërem leen mbokay li moy li nga xamné ni lolu lañ leen dil ngen and ak sen bokk sen harit keba jami fi ci douane stockom live constant tv di gambia fan balance voice of the citizens without any fear or favor or any biasness comme nuñ len ko tambalé rek mbokay nuñ ko amé information bi non lañ len ko yékalé parce que dañ gis ni dégal rek moy mujjé comme que ñun ay julit nañ té gom nañ kaddu yalla kulil hakka walal kana muran donté sax dañoy tek pakasa put waxal deuga ngir man yalla waye du ngir ñooña ñi nga xamne ni ñoo jël pakka tek ko sa put waye nga ragal yalla man so lolu buñ démé be jappa ko rek rañé ko rek lolu mo tax num ñëwé même suñ mbokka mu def erreur même suma bay mu def erreur dañ koy dénoncer ci sutro yalla ci barké yalla ak dolem mbokay ñu jox leen dig dajé inshallah be benen yoon si benen waxtan si benen fiam tantangirim ñeena len inshallah